أعوذ بالله. بسم الله. إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بكي السلام عليكم ورحمة الله. يومي دقل وقتان وي نونغي ساكو تي يوم nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nu akthiru dhikra hadimi laddat, dee leen fàttaliku li nga xam ne mooy dagg mooy jeexal bépp bànneex bu ngeen am fii ci àdduna. maanaam dee leen fàttaliku dee mi nga xam ne képp kuy dund di nga ko def, te bu ñëwee loo mënoon a am ci loo mënoon a nekk fa la yem. mbokk yi kullu nafsin dha'iqatul mawt, ndax kenn ku ne faw mu dajeek boroomam. sun boroom moo ne wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu, ragal leen yàlla te xam ne dangeen dajeek moom. moom yàlla moo wax ne yaa ayyuhan naas inna wa'da allahi haqqun, lu mu dige rekk dëgg la. moom yàlla subhanahu wa taala mooy lu mu wax rekk dina ko def. moo tax mu ñuy artu naan ñu fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur, bu leen àdduna war mukk ak yi nuru yu rafetam ak yi bànneexam, ndax ku ci dee dikkal rekk léppam ñam fa, te loo dundoon ci bànneex danga ko fàtte ndax metti tuddee ak la ca gannaawam. mbokk yi di xalaat dee ni ñu ko ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam sante dina tax a góor-góorlu ci jaamu yàlla bu baax, dina tax a wattandiku mooy yàlla, dina tax di tuub say bàkkaar foo toll. boo xalaatee ni mu mettee moom dee, xalaat ne mën naa ñëw waxtu wu ne, xalaat ne mën na laa fekk fu ne, te bu lay yóbbu dara du la topp, loo fi mën a am fii nga koy bàyyi, dina tax nga xam ne àdduna dara jëru fi yenn yi. mbokk yi dee metti na lool. bul jàpp mukk ne ni ngay gise nit ki buy dee noonu la yombe ca moom, déedéet. booba de ma ngay yëg mettit wu kenn mënta misaal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis malaaka mi jël si ruux gi rekk moo gën a metti junniy cor-cori jaasi. ki yàlla xaroo nag ci melal ko noonu ngir dénk ko dee, kon dee bokk yi nu mu war a mel. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ruux gi di génne ci jëmm ji, mbooleem siddit yi nekk ci yaram wi benn bu ci nekk dina yëg mettitu boppam, ba mel ne kon 300 jaasi lañ cey dóor. boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci ne li gën a metti ci liy dal nit ki fii ci àdduna ak fu mettit wa mën a toll du dara ci boo ko méngalee ak mettitu sukuraat. Seydina Ali karamallahu wajha waat na ci yàlla ne junniy jaasi yuñ ma cor moo gën a sedd fopp ci man ci dee ci sama lal. nit ñi nag jàpp nañ ne tëdd ci sab lal ñu xëy fekk nga faatu deegu sedd la. déedéet, deegu sedd amut. ñépp yëg mettitu dee. gën a woyofalante nag am na. mbokk yi bu amoon ku dul yëg mettitu dee, sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay doon. moom mii kilifa ñépp di kilifa sax malaaka mi jël si rox yi.
bi mu tollee ci wuy ji boroomam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem gi metti woon na lool ci moom. sukuraat su tar la doon dund ci diggante boobu ba tax na dañ koo tegaloon ndox ci wetam mu di ci sëpp loxoom di raay ci kanamam ndaxu mettit wu muy yëg boole ca naan allahumma hawwin alayya sakaraatil mawt allahumma hawwin alayya sakaraatil mawt allahumma hawwin alayya sakaraatil mawt sama boroom maa ngi lay ñaan nga woyafalal ma sukuraatu dee gi. al imaam al buxaari nettali na ko. mbokk yi ki gën ci li yàlla bind moo daj loolu ci demam te yàlla ne woon na ko jéggal naa la weesu ak la ñëwagut. kon mbokk yi ñun ñi matadi te yenu ciy bàkkaar lu ñu attanut xawma fu ñu jëm. lu mat di xalaata ngoog mbokk yi. moo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha daan na wax naan ñeewuma kenn ci déggu woyof gannaaw ba ma gisee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj ciw mettit bi muy wuy ji boroomam ngir wone rekk ne mettitu sukuraat jombut kenn. jullit bi yàlla da ko ci yëkkatil ay darajaam wala mu raxasale ko ci ay ñaawteefam. kon mettitu sukuraat ci jullit bi wone wut mujj gu ñaaw. Umar ibn al-Aas radiyallahu taala anhu bim tollee ci sukuraat doomam Abdullah da koo laaj lan lay yëg ci jamono boobu. Umar ibn al-Aas ne ko sama doom dee diis na diis koo xam ne kenn mënu laa wax ni mu mel waaye maa ngi la ci xamal leen rekk fii ma toll nii dafa mel ne jabalu Radwa moom lañu teg ci sama doq gi. jabalu Radwa nag am montagne la mu mag mu nekk ca soowub Arabie Saoudite nekk ci région Madinatu Munawwara ci village bu tudd Yanbu. Amr ibn As tegal ko ca ne dafa mel ne tamit ay déggi tàndarma lañ sol ci sama yaram wi mel na tamit sama noyyi gi ci lu toll ne bën bënu puso lay jaar ngir wone rekk jafe-jafey noyyi gim ci boole. mbokk yi dee simple de képp ku ngeen gis mu faatu rekk jaar na fii baa fu ko raw. nañ koy bàyyi xel bu baax ni nu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin.